Aida. Aida, na def? Ça va? Ana mère? Ana pa? An sa chérie coco? Ñepp ngi ci jamm? An tonton bi? Dafa genn? Ni da kula wowu re doko wo. Ak ni ma la namé sax. Wa? Problème sata. Wa. Sata de waxuguma ko dara la ko waxugul. Wante Aida, sétal né wax ko dina tiss ci man dé. Dina dis trop ci man. Waaw. Moi, bu dée nonu ko gissé té nonu nga ko bëggé. C'est fallé que rek ma def ko. Da so gissé bobu légui nanguma ko wax. Djémuma wax sax yu démé nonu sax wala ma wax ko ci dara. Dama bañ ëlëgë ci bur ma wax ko mëna xëss ci sama kaw crise ci sama kaw wala muy dé ci sama loxo. Lool dongu tax dal waxuma ko dara. Wante bu soobé Yalla bu dée nonu nga ko gissé mom. Bu soobé Yalla dina ko wax. Wa. D'accord. Wa nuyul ma ñepp nuyul ma mère. Wa. Way yeen. Man lima Aida Ndiaye wax ni. Pour ma wax ko. Da Aida. Mu wax deug la. Ndax wax ko sax dafa jot. Wax ko ci bopam dafa jot. Wante maa ngi seet na man boobu ba léegi bëgg ko koo wax rek tiis na ma. Ndax léegi su ma ko waxee man damay seet la ko cay jural ëllëg wala la ma cay jural ëllëg. Ndax tey mën naa koo wax. Mun a xës sama kaw dee wala mun a xës sama kaw xam. Moo tax boobu ba léegi maa ngi koy nas-nasal. Te boobu ba léegi ma am lu ma metti sama xol bi lool. Wante nag wax ko nag moo gën sax mu di ko dégg ca mbedd ndey ndax lay jot na gannaaw dee naa ko wax rek taxaw ne ko rek man juruuma la benn yoon mu wàcc ma wàcc ko mu xam ne juruuma ko waayo xanaa yu newoon bu man kat dama dem si kees gi fekk mu dee xale benn xale blanda yi la yónni ko sa reer bi la xaw naa tuur. kan sama reer. xale bi la xaw naa ko tuur man de damaa jaaka jant bii. waa mbaa turul rek. turul. waa ni yaay. waa sate ma dajal na. daje nga ak moom. man kese damaa jaaka kanam gii bégul de. fii nga toog daal la toog maa ngi sa tante gën naa gën gaa jëm nii waaye yaay ji moo ko fàtte. man de yaayam damaa jaaxa waaye moom jikkoom di dañ mukk. soxoram ngoo bu dee dafa dee. waaye sa xale bu di ja sa dootu ko ne. daa mel na juru. daaw di naxante ma di ko yedd xale yi da ngay naxante ñoom waaye bu bëggee jël seen fit day daal di metti. liggéey ba mu koy liggéey loolu man xam nga duma ko dem bariwul waaye dégg naa lu ne la koy defoo ci kër. comme daal ab jaamam daal. waaye nag na muñ ndax léegi mu jeex. waaye nag xam nga lu ci nawet mooy la ko fa dese bëreetu ci kàttul yàlla. bu amee ci kër say jàmmam. ndax it kilifaam la. dëgg la moom. kilifa doj la ngay nan bu dalee sa kaw nga toj boo dalee ci kawam toj naka ci pexe. muñ de moo bu des. waaw. muñ de. loolu laa ko mën a xalaat sax. yàlla dafa noppi. ndax it bu xuloo moom at na nga ko. waaw. bu xeexee moom daw raw. loolu de moom dëgg. kon nag na muñ rek. léegi yow. yaa sama papa la seetoo. yow sa tamit nga saa yoo yeewoo dox guddi dox bëccëg ba nga sa tànk ne mën ma lu maago. sa tamit yow yaay ñàkk jom. sa tamit yow mën ngaa wàddi rek yow amoo lenn looy gis yow. noonu la sax amuloo ko. seeti sama papa yaa dafa ay. dama ne la xam laa la wax nanaa ma sama papa laa seeti woon. xam nga lu ma lay yëgal te mu lu gudd te mu gàtt. dama ne la nga jël say bagage nga dem wuyu ci sa papa nga dem sa kër bàyyi nga toog fa. toujours moo lay woo.
nga dëgg wuy di dina say bagage sa génn faalewuma la yaag sa bàyyi toppatowuma leen rësuma leen te noonu nga ko gisee noonu laa ko gisee génn ca xat laa la génn sama kër nga dem sa kër bàyyi doon ñàkk jom ba bëgg a dee na gaaw ñàkk jom ba bëgg a dee ñàkk fulla ñàkk fay la amaloo jom amaloo yus. Sata li ma koy nëpp ay ati at dinaa ko wax te kër baayam laa koy fekk wax ko la ma koy wax waay lu xew ni sama yaa ko damaa dem ndéeg mun nga fan nga ne ko ma ko sama sunu kër papa laa jógoon mun naa jël samay bagage ñi ah mbokk yàlla toogal tegal moom sànq yàlla fekk sa am yu ma yeggal nii waxoon naa la ko gis nga sa yaay danaa la jikkoom jooju du dañ mukk ci àll waaye nag doom ba amee kër ndey am na kër bàyyi sa yaay kenn ne munta dëkkamu gannaaw génn na yow toog sa kër bàyyi yaatu na man nga fee nekk jikkoom jooju du dañ mukk ci àll noonu la mësa mel nag waaw noonu la ma mel de wax naa la ko nag toogal nag bu jëlee dëkk ba léegi na la matla nga doog ci néeg bi toog ab sa ñam ba noonu am sa jàmm ma ay mbiram jaaxal na ma trop nit koo xam doo changé mukk eh waaw yéen ñii kenn xamu loolu moom nit day jëm mag sax di weqi weesu na loolu noonu la mel elle est naturellement comme ça monsieur Chan man dong lay bañ a gis nag jikkoom jooju ñoom noonu la mel man lay bañ a gis ci am waaye nag ndokku yàlla bu la génne nga toog fii ci man mën naa la yor ah sant yàlla waaw boo ngeen jël bagage yéegi ci kaw man maa ngi ñëw léegi am na ma yeggale may ndaw ci yi koo xam doo changé mukk loo jura doom di ko génn eh loo génne nga toog fii lépp a ngi fi fala sa sata damaa ñëwoon tey pour waxtaan si ak yéen la nga xam ne sax dama la ko nëbboon ay ati at mënumaa fexe ba wax la ko sax moo war a tey sama teewaayu tey pour wax la ko rek benn yoon. nga jàmm sata li ma la bëgg a wax diis na ma trompé sax. Sata li ma lay wax man xamal ne lépp sa baay moo ko def te na ànd ak sa xel ak sa xalaat sata xamal ne juróoma la sa yaay lan ngay wax nii sata juróoma la defe na pare nga ni ko paree boo yow waaye mais dafa am lu may liir nii ma chérie itam looy liir man damaa sawru ci dem bi dem bi sawaratuma ci mooy waxi leen wóor na yàlla sa meram day métti yuy dem ci boppam la sawru dama tay yow say moo ko di def tour de famille ah yow ñu wax la ko ah nga ne da nga doo dem sama yaram day métti lii dugg na fi génn fi dama war a yónnee naa ko sama yaram day métti waaw yónnee naa soo yónnee nag du ñoo mën a fom samedi ba lañ waxoon ñëwati samedi bii di xam ma lan damaa sonn ci dem wax nañ leen ne dina ñëw ba pare te boo ko deful day ñaaw jógal ñu dem ñoom et puis da lay sonn da nga fay dem ñàkk fa sa xaalis sonn fa loolu lay bañ looloo la war na yëg tamit waaye waaye
Yoy na nga fi nek
Nous avons des gens qui ont des gens, mais ils sont venus. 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 Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps. Non, mais ce combien de gens? Tout comme c'est. Alors je ferme la porte. Hein? Je suis là. Je suis là. Je ne sais pas si vous avez fait ça pour régler le café. Pour l'instant, je ne sais pas si vous avez fait ça. Je vais faire 18h, Inch'Allah. 18h, je vais faire ça. Bon, bougez quoi. Si vous avez fait ça, vous avez fait ça. Attendez, non? D'accord. Merci bien. Voyez. Vous avez fait ça? Je ne sais pas si je suis là. Je ne sais pas si tu es là. Je ne sais pas si tu es là. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Demande. Qui est-ce? Demande.
Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne
li louche bari na man sa poste mom mo fangalal yow bobu mom dok bi fangalal sa poste la mako xam ak jam nak doko ma sa xam baxna sata da na ko ligenti da na la wax xam na ñottanam di do ay man mom numu guddi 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 da na dem duga setti ci sama yaay xamma fu mu yelluande ci gare lu geuy way dina ko sbur baski ci wa da ngay tok jox la pass mo man toga ah man nga tok bu suma jox la pass gënal yow mbir mi yépp ndeg sé idaa yow ni gaay ni da xamolum doon man yow ni gaay ni gaay yow djubo de yow mi ay dama ya mba ma la wax man la djubo la wax djubo ba ci lam xana ni ma ni sata ni ñewé djubo yow da ngay xam lu xew man la ba fu mu mujj djubo ki rek ndeyam lay sét lu go ben rek ndeyam ko ke mu wax la ndeyam mo joy bi mu joy moko tax mo wax na baye yaay ma dafa gumba dul sangana ko mom lay sét lu go yaay yaayam ah yaay la mo mu leggo rek yaay yaay la magi yaay yaay magi yaay ah ko mo munta nek ah li la mo lol mom det yaay taxawal lol mo munta nek det mo mala baye taxawal lol mo munta nek lol mom lu munta nek da nga fek mu mel ni way way ay dem ni de mom xam nañ yow le serigne bi di keur da nga ko xam nak mu no ko da nga fi keur gi la bok ci nga bok da ngay tey ban war nako xam xam mom dom la ci man bu boba dañ ko xam yaayam joji mo wax mag yaay amna ak yaay amna fa mu jëm yalla fa yek ak jam ki da wax wax dak yaay ki ba ko bëgg xam suma démé dëkk bu ñu xamal wa ma ngi lay xaar bax ma ngi lay xaar ba nga fekk ma fi xam ko ne ba nga fekk ma fi yen bima yalla yen dis na ma lol kuma ni won ni mbene mi juruma duma ko gem muk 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 ko tax ci doli nak muni ma sheikh la buma dunde ba gis ki di sama yaay ak ki di sama sheikh waye ken teguma da ken teguma li sam papa mom ko tek mom may neub li lepp ay ati ati xama yo do deg jam ndax dafa fi jam ba diko deg man waxal li ngay wax buma deg man li ma lay wax xam nga ko moy lan wax ji ñu fi wax sank da bu mu leer do ko xam da na ko xam ndax insha allah do ko xam man ko da na ko xam mo koy xam da na mel limi di mu na ko dem nak man e mu na ko dem mu na ko day leer nañ day mel limi di bañ ma ci gattum nak da la las bañ way way fi le beut yam da yow du bo baxo jere jeuf yow yow tek ko way buma demé dik ba ñew do to ko wax do dem fa fi ngay mëna woto señari borom jaar nañu mani do fi joge la wax do fi joge lo bëgg xam mo mel ni midi lo bëgg xam xana ndayu sata nga wax ma lu leer mo nga bëgg xam waaw mo dama dëkk ba ñew nga xam dem fi mëna ko fe dem ay sama bu mel man du moko bayyi la wax du moko bayyi
Je suis venu à la maison.
Adam bu ko génné la paré ci mom mu tudal Adam xam nga luma wax sa ta mi ñew la xam ndax jël nga ko ni nga ko wara jëlé comme seigneur baat bu jigen la waye Adam mom na jall mu tudal Adam wax ma leneen mu no tula tok ndax mané ko aada dem na tax légui jamono ji mom ay woy rek lay and dina ja am sen ba set xanu mu nu xajatu ci kër gi ah mu daan ni te man wax na ba son ndax ay woy rek lay and def nga li nga war def yépp bëgg na ci yow contane na waye comme sa ta ñew na rek ba fi exi fi set ci nga téral ko muy set ci koku sa du mu tuddu trop bu ko tuddu légui dal mom mais dal comme defal nga sata li ci war dal ba yalla baxna waye mom yalla nako yalla may jeuker ci gën ci mom la koy ñaanal ta soona ci nan dem bo ci bi jaay dama adam mom ñew na dal ba jarbar sama jarbar ñew na di set ci adam yalla dem na fekkuma fi ah comme nak légui non la nañ dem ci biir egg ci biir rek dina wa man sama xol bi da fay jex ah comme kay aduna mom non la mel xol bu jex ko eh Allah ci mënu ko bindé alhamdullah rabbil alamin ko bindé bu duggé ci biir ni fatte lo na alaykum salam papa na def ah ma ngi fi man xamone ben mère buma don lacte mère wa bu gumba bu dan yelwan fi mère bu gumba wa ah mom da ñul wala da xox dafa xox xox wa xamulo tur wat nday la tur nday mbay nday mbay ah wax nga deug nday mbay bëkk demb ci heure bi fi la togo ci sanwet ñi yelwan waye fi ni yelwané bay waji ñibi fi la fi ay agresseur ñew rek daal di koy géré ay agresseur billahi fi lañ ko géré man mi di wax ak yow ñak luma yobbu ci kër ga do nga ma bayyi fi ba légg na kon ma nga ci l'hôpital ba ci mom li wallahi fi lañ ko fekk géré sa ko agresseur dañ ko ay bandi daal fi ñew lan yalwaano lepp ñu ron ko yobbu dara yëratu loolu mo xam fa la nekk kon mo nga ci hôpital lu gara lu ko bëde fa lañ ko yobbu fa lañ ko yobbu baxna jërëjëf papa jërëjëf man domam la mom la don set ni ah domam nga wa ay way ndaysan way jere ay way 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 akay jere je pap man jere jam dom ci yal ci suba ba legui may weur way duma taxa xadi de bala ma am jam dama gis ki nga xamanteni moy sama sheikh ak ki di sama yaay may soga ma na nopp di metti na yow eh ko jël li yow
Bon cheikh yow. Qui est ma cheikh la? Ño bok nek bay mom lay wut ci suba ba leg mom lay wut. Jolé ma sama photo bi damay dem. Way ki? Eh! Waa. FPC! Way bu may wax na ngay régler. Sino dina def ci yow. Ni yow ki kan la yow ni sama cheikh la mom lay wul eh bo waxul lu leer dama lay eh sama cheikh la ño bok nday ak bay te suba ba leg mangi mom ngeen fek ma tok fi tok xalaat xam fan na fi dama sama sac damay dem taw xalu yow si fa mo wax ko ci tek fat ma sa kreu ko eh bay ki dafa la bëgg yole yow mak ben patay nek fi ma koy wax sino xolal dama len di bokkando boom ok eh yow xam nga ki yow xawmu ko na photo bi rek lañ ko jox dañ ma ni sa cheikh xawmu won sax man cheikh la eh est-ce que mo gisse sa cheikh ni ko xam photo bi dal lañ ko jox ni ma mom moy adam ko may mais tata lañ may wax lañ ko gëna xam taw ko may jaa ma ngi ko def sa def xam nga man may kan ay ñay may bëgg ray xam la ngeen neen ngeen di yor ay paté di yor ay fatu ci kenn xam fessé toxol ma dox ka raxasal ma gal parce que bokku ñu toxol luma la waxol yow waxol na la diwan bi bu ko ma ci yenn yi fi xamo lu may sedd yow boy eh fi morning la fi set pas ma bi tata belle action fi morning la soxla pas ma bi ay bonne ak yu bon boy bima ko gisse te dina def ci yow indi action bi bis na ka tay bu ko tuma mu dugg ci bir galle bi fi xamana lay set fi morning la fi set waye setuma fi affaire yi bon na ñeuk tay na muju tay bepp ku ma fi gis mu duggalati fi bon wala jigen dina la def ci yow boy muso ma yeb te boy boy amna lu may set sino dina def ci yow sant yalla mo delo samaay bo yakaro na ci aduna dotuma gis samaay bok ba yalla dindi na mo gis samaay sata ana sam papa sata ana sama yaay sata lu dal sama yaay wona def ay renseignement dal ci mom ma ñi dal amna ko wax ne ma ngi hôpital lool la ci defoon ci begg na dama ñoon fu ma ñew la jël ci la ñu dem mais bala ñi dem bëggoon na la xamal ñaari baat adam melokan ji xawma lan mo la ci duggal
ak lan nga ci duggé waye li waro ci duggal bo xolé fi nga bok nga xamni di yow mom moy waat sata toguma yalla bula yalla sata li dal ma tay ji nexuma nexul sama mbokk sata dafa don lo xamni sama nijaay la nekkalon ci benn keur sama nijaay ma yar depuis kutuba jusqu'à ngom long time sata ma nekk ak sama nijaay ci bir keur sata ñu dem ba ci ak sama nijaay neena jukkom neex sama jukko neexatu ko sata sama nijaay japp ma gene ma keur sata man gor la anna kersa ñew di delu sama keur yaay wala may delu sama keur baay ndax bukuma rek ñu amalunte kenn ku ne romb di sa morom di sagal sa jantel mom xef mais gor ku lu kenn ko lu gudd na lol way lo ci xati borom ñepp ko tay buma delu watone sama yaay tay bu delu wato gisata ma nijaay ta da don lo xamne kersa lay don ci den digeunte wala mu don lo xamne lu ñaaw seen digeunte sata motax ma jël sama top sama jëk and ak pep sata ma fanan fu ne sata bani bu ne def na fa sata gudd gogu don gudd gu dar gudd gu met sata Adama, fo nekkone ba waxtu mi. Ni xam nga minuy don. Minuy nak la ñewon bu yeme sama kër do to fi dugg. Cheikh la, lolu fofu la la wax lolu jàng. Adama, ma la yoron mënutu ma ko say bagage yi jëm. Anto lolu mo moy sa pex. Kep, gënna. Ma gënna sa kër. Waaw, jeex. Kon do bu ma gënné fa la ci ah lolu mo xam Adama jël say bagage te idi ya ma démé fa la ci sata ci lay dajante ay bandi sata sata ay bandi musuma nek sama xel sata musuma tox cigarette sax musuma buma xéñaan buma masana xéñ damay bel damay mir sata tay bon gi yep maangi ci sata fi bon di commencé ba fi bon di jéxal sata pep maangi fi sata sata fu na la sam bi ni sama dund bi may dund nexuma nexul sama mbokk nexul ci kenn ku may andal sata sata bu doon lo xamni lu tar ci man sata sata ma dajante ak bandi sata may jaante ak ñom di ñakante ak ñom bu mu jigi ma gañaleen sata ci la ande ak ñom amatuma fenn fu ma nek fi doon ma fo xamni koy sama milier tay ji bu ma ñewé ci milier bi tay ma fi chef ay chef bi man fi ma nek xamna ni dali bon la sol jaar ci mbeddum bon muy neex muy retax musuma gis tolof ñuma duggé ci bon ba légui mais xolal yep ma koy sakku dika sante yalla ndax sante yaakaaron na ci aduna duma dox ba gis samay bokk mais heureusement bama dakar lok sama yaw ngay sama cheikh sante sante yaakaaron na ci li dotuma xam ci sante mais sante an sama yaay sante ban hôpital sante lan mo dal sama yaay sata loy wax ni fekke yow da nga am metti man ma am benen metti man ma ngi ni sata nga ni ben juruñu sama yaay ñu juur il paré mom ma ngi hôpital légui na dama ñu na ñu jëf ci dem ndax togaay sata togay amu
Fissé! Yay! Je suis là.
Eh, ana mo ning bi yow? Oui, ko kan la? Eh! La ilaha illallah. La ilaha illallah. Oui, jam nam. Wow! Yalla tege nak ngay muñ bon je ne bleu pas tu veux.